cheikh moussa moy suñu seigne touba daru moy suñu touba buñu yeme ci mom doyna seuk mom kenn bu magali won rek yobale nañu talibé cheikh moussa yeb bu la nexé ñu tok cheikh moussa magali bu magalé ñun magali na bu démé mak ñun dem nañ mak ndax mo ñu yobale ñun ay wéccé nañ ci posam adqaltu nafsi wa jami'a ahli fi jaybi afdalil wara zil fadl seigne touba yako waxon jëlna sama bakkan adqaltu nafsi wa jami'a ahli ak sama njabot dugal len fi jaybi afdalil wara ci posi ngeen ji mindeef zil fadl tamay borom ngeenen ñu ngi ci posi seigne touba ñu ngi ci posi cheikh moussa fum dem yobale ñu